Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen Modou Xarañ Lo moom sax nga xam ne jamono yi moom moo nekk roi des arènes ci arène nationale bi moom nag umpale wu leen ne benn yoon jamono yi ñu génn rek demoon na ca pale ba moom ak yenn ci mbër yu bare daal foofu Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 demoon nañ ca pale ba moom Modou Lo nga xam ne jamono yi moom moo nekk roi des arènes ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2 ak ñoom ñooñu ñëpp ba ginnaaw ba nga xamante dem nañ ci pale gis nañ Modou Lo génn dugg ci otoom xale yi nag di koy yuuxu ba mu mujjee génn ci oto bi di négocier ak xale yi moom Modou Lo moom nag ak Eumeu Sène dafa mel ne jamono yi ak Sénégalais yi daal na leen dal moom ak mbëru làmb yooyu ginnaaw sax ba nga xam ne kii di Ada Fass moom doon nañu wax ne dañ ko réguler woon mu nekk ne fi moom it gis ngeen ko jamono yi daan nañ koy daan 200 division kii di Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène nga xam ne war nañoo bëri ñi nga wax ne combat boobu mujj nañ koo rapporté ndax ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 sax moom moomee dafa feebar kii di Siteu gis nañ nekk fi waa jàmm gën def sar ko moo doon wax it moom it gis nañ ne daal dinay noppi jamono yi kon daal ñu bari ci ñoom jamono yi ak Sénégal yi daal dina leen dal ginnaaw ba nga xamee ne foot nañ ay information ci kii di Modou Xarañ Lo ñuy wax ne moom dafa bàyyi làmb jamono yi ñu wax ak yéen daal ci information yi la ñu jot ne Modou Xarañ Lo moom mi nga xam ne jamono yi moom moo yore roi des arènes bi daal dafa pare pour bàyyi li nga xam ne moom mooy làmb ji daal loolu la ñu nemmee kon daal ñoom ñu bari ci ñoom dafa mel ne ak Sénégal yi da leen a dal ginnaaw ba nga xamee ne rek daal coow li yëpp daal dinañ am kii di Balla Gaye 2 moo ko Eumeu Sène combat boobu ñuy wax ne rapporté nañ ko ndax kii di Balla Gaye 2 moom daal day feebar kon daal gars yi daal ñu ñuy bëgg ci mbëri fi mu toll nii mooy ku ci mel ni Ama Baldé ak ñeneen Tapha Mbeur rek ñoom ñuy wax ne ñoom daal demuñu woon ci pale benn yoon kon loolu la ñu nemmee ko fii ñuy wax ak yéen daal ña ngay xam ne kii di Modou Xarañ Lo moom dafa fas yéene bàyyi li nga xam ne moom mooy làmb ji loolu la ñu information yi la ñu jotagoon ci Modou Xarañ Lo yaa ngeen jëf mbokk yi